jëm salaamaaleykum amee internet u Jëli bi salaamaaleykum amee internet u Ozi TV nuyu waan nañ leen siyaar leen bu baax a baax a baax a baax nuyu nañ kilifa diine nuyu kilifa aada nuyu njabootu làmb yëpp dinañ dem ba ci hôpital yi di wax ñu fa tëdd yàlla na yàlla fay seen bopp waaye duñ fàtte sa bi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax yàlla na leen yàlla génnee te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat waaye tamit dinañ ñaanal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo génn àddina di wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana waaye nag ñu ngi ci ndogu mbër tey nag ñu seet si nga xamante ne mooy caatu ngéwél nee naa la mbayaar gi mu defee ko fii nga xamante ne mooy ngéwél tey nag def na ay ndogu yu neex ndax lekk naa fi ceebu jën bu neex boo xamante ne sama jeeg ba nag bu ma mere mais tey ceeb bi ma fi lekk barki yonent bi musuma ko lekk naa fi ceeb bu neex a neex a neex a neex macha allah mu def fi nag ay ndogu yu doy waar ndogu yu am jom parce que boo xoolee bi mooy 4e édition di ko ñaanal yàlla bu mu doon mujjanteelu édition bi yàlla na doon ay édition ba ñu ñëw di ko soutenir mu nekk ay édition yu mag a mag a mag a mag dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan caat nuyu naa la. Matu maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonente bi ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla yërëm di ñaan sama yaay yàlla na ko fi yàlla bàyyi fu mu fekk sama njariñ di nuyu Waayof di jël nuyoo Waayof di ko teg si loxo xalifa général bi Maam Dudu Laay di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na yàlla yokk ay leeram te tas bi si barkeem di nuyu aussi Cheikh Mansour Diop mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba di nuyu sama Serigne Cheikh Fall di la nuyu di nuyu Idi di nuyu Omar Salif di nuyu sama gaay yi nekk fii muy Rôle Vincent Umzo di nuyu Bayte Mbay di nuyu temps Adama aussi xam nga di nuyu sunu waa kër di nuyu Waayof daal di nuyu ñëpp di nuyu surtout mbayaar yi bu baax a baax maa ngi bëgg mbayaar non ñii ñooy mbayaar yu mag yi mais mbayaar yu ndaw yi tamit kenn du ñoom ay jàmbaar lan barki maam Seera Fall. caat dégg naa léegi nga wax nga ne bi mooy sa 4e édition nga koy def caat ndax lii ngistal la koy defee wala da koy def pour dimbali jàmm yàlla yi nga xamante ne ndax nit wor ba ngoon nga jox ko mu doogu rek tiyaaba bi nga ciy am kenn xamul loolu lan nga ci jub. non du ngisal boo xoolee li lay wane du ngisal mooy loo xamante ne la dañuy wàcceel suñu bopp depuis koor gi di taxaw si tali bi di maajaal des fois nga gis koo xamante ni sax mën na xalaata ni kat yow da ngay maajaal pour def sa pause wala est-ce que xam nga àdduna dafa yéeme quoi te fekk ni yow li ngay maajaal da nga koy defaat ci café gi di jël sa doole di si defaat ba pare tamit booyi mu ko seexal muy booy mbayaar yi ku si nekk gën jël yëf yi gën koo aaki mu xam nga mu doon loo xamante ne affaire bu neex a jaayal la léegi nag nga xamante ne tey jii nii bu ñu demee ba koor gi di jeex ñuy joxe ndogu chaque jour ñaan nañ yàlla kat waaw mu gën a yaatu chaque année ñu waaw bu année bi bu ñu defee lii année bi si topp ñu def leneen année bi si topp ñu def leneen tey jii nii li fi am année bi di ñëw ñaan nañ yàlla leneen lu ko triplé am waaw incha allah bëgg na loolu waaw loolu lépp yàlla na ko yàlla moo tere daal mu ñu yéen jooju wàllu ngi sal nag noonu dañuy def ndax ñun ay Baay Faal lan voilà ay Baay Faal lan te Baay Faal boo ko waxee mooy làmb na lépp mooy koo xamante ne day maîtriser di déeb ba pare di jëf te yàlla tax loolu mooy Baay Faal. ndax li ngay def am na ko la ci jàppale wala yow ak say bopp rek ak waa mbayaar yu mag yeeg mbayaar yu ndaw yi. non billaay walaay taalaay affaire yi nag moom wax dëgg yàlla booy xool li ci ëpp mbayaar yi ñoo koy jaayante wala loo xamante ne tey jii nii da ngay gis kenn koo xamante ni sa xarit la sax même bu fekkee ni moom demee fa noonu sax da koy jaayante def ci di ci nuyu aussi kenn koo xamante ni mu ngi tudd Seexu Touré Seexu bu Parcelles maa ngi koy bëggee bu baax tey dafay ñëw indil ma ay dugub bu bari barki Seydina Muhammad di bëggee tamit Adja te mu nekk si maire yoo maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom tamit jàpp na si def na ay mbir yu ay affaire booy xool daal ñooñu daal lan la mën a wax ni jàpp nañ si carrément ak waa Kër Seex Ma ak waa koñ am na benn rek suiseloo boo xamante ne tamit suma garana jàpp na si maanaam daal comme ni ma la ko mën a waxee jàpp bi doo gis comme koo xamante ne day ñëw volontaire ngir leen mais nag yàlla def na ni booy mbayaare tamit ay bañ moom affaire bi nekk da ko jël mooy ni ma la wax rek def ko seen voilà moo tax day neexat def quoi. waaye nee naa su émission bi dañ ciy am sponsor leader yoo xamante ne dañ ciy àndal ku ci mel ni Jibi Bamba Baay Faal bi borom karo yi nee naa la koo bëgg ay karo rek woowal Jibi Bamba soo ko wooye mu jaale ay karo yu baax waaye nag duñu fàtte ki nga xamante ne mooy Kanji borom TDR borom Touba Daaru Rahman waaye nag di
sargal bu baax a baax ki nga xamante ni jigéen ju mën góor mooy Katerina borom Tampico borom king làmb ji namm na la lool ndax boo ñëwee ñëppay naan poisson di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax waaye damay ñëw ci li nga xamante ne mooy daj dëkk bi dinaa ko laaj ci diggante bi nga xamante ne mooy Baba Jaxal wëndëng bi ndax fi mu nekk nii summi nañ mbubbu Baay Faal bi dañuy ñëw nag mu solol ko mbubbu làmb ji waaw mu takk ngemb takk téere yi ndax mooy borom mbayaar yi buy open press day neex fas lay war kenn du moom ñu jëm nag ci li nga xamante ne mooy am ngeen date le 23 juillet ñu àndee ki nga xamante ne mooy Diender production nee naa la xale la boo xamante ne dafa ñëw ci làmb nañ ko jàppale mu tëgg jam téeri ak Ahmed Dem waaye nee naa la Moodu Anta dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Alioune Sèye Junior mu doon làmb ju neex waaye nag làmb ci biir làmb ndax ki nga xamante ne mooy caatu ngeelu war na ca daje ki nga xamante ne muy Baba Jaxal làmb ju neex làmb des amateurs Baye Jili nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax sa diggante ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal combat bi nga jëloon mu yàqu ngeen ñëw combat bi taxaw keroog nga déglu ko nga ne combat bi dama ko jël au sérieux lan nga ñuy wax ci loolu. waaw dañuy profité aussi di nuyu promoteur bi nga xamante ni moo tëgg làmb ji muy Diender production wax dëgg yàlla jàmbaar la te combat bi mu koy dox ay promoteurs yu bari doon nañ ko xëcc mais yàlla dafa def ni si moom la atoo ñu ngi koy ñaanal li nga xamante ni loolu la mu si biir bi yàlla defal ko ci lu mu borom cadre ka Baba Jaxal nag bu sa yoon maru rek ma koy baal de non baal ma ko rek non baal ma ko non rek ma koy baal tey jii nii mooy loolu danoo nekk si ndogu li nekk si weeru koor di ko baalu àq di ko baal àq di ñaan yàlla boole nu baal di ko ñaanal jàmm bu baax di ko ñaanal bis bu ñu demee ba bés ba yàlla na ma yàlla mooy ndam ci kawam point. loolu dafa yomb dafa yomb arbitre sifflé sa diggante ak Baba Jaxal nga nar a samp jaaga ndax yaa ko wax nga ne combat bi dafa laaj taxaw xool bu baax samp jaaga xeex. waaw loolu lépp xam nga tey jii nii eggaguñu si dese nañ ay face à face dese nañ ay yeneen émission man ak yow si man ak si moom mais instant yii toll nii wallaahi maa ngi ci koor gi nekk ci affaire de ndogu yi di ñaan yàlla nangul nu yool bi nga xamante ni moom lañ ci doon ut. waaw billaay wax dëgg yàlla waaw maa ngi ci koor gi waaw Baba Jaxal bis buñ si tolloo rek yow xam nga ne man moom bis bu ma tolloo si signature damay signature mu neex damay tàngal waaw mooy loolu soo day am mais instant yii toll nii moom wax dëgg yàlla koor gi daal mooy loolu waaw mooy priorité. dinaa ñëw ci événement boo xamante ne moo xew fi mu nekk nii wàllum moto yi ak mbër yi koñ boo dem tas na ndax wàllum moto yi tey ji bu ma la laajoon caat daa mel ni dégg naa jot ko non yow luy toj réew rek ngay wax moto instant yi bul tax ba génn fii booy fii ay leboo fi ne. ko yow gars yëgaguñ. fii ay leboo fi ne la. fee moto yi la jox waxoo ko kaay. moto yi jox nañ ma ka ma seddoo kaa ronde roona lekk xaalis bi. gis nga nii la lañ koy defee saa su ne waaye moto yi. kuy laaj sa wàllu moto wala wàllu xaalis demal si roon moto yi daal roon lañ ko jox après moom moo xool ni mu géré waaw man egsi wul si war quoi. fi nekk ni moo lëmbe dëkk bi mbër yi daanaka seen koñ yi yëpp tas na yow lan ngay wax ban message nga leen laaj comme porteur de voix. waaw di leen wax ni tey jii nii mooy li may wax à tout moment mbër mënul dem sans supporter supporter mën naa dem sans mbër mais mbër mënul dem sans supporter li cool yi bari yëpp ndax supporter bi ngay gis boo xefee am na beneen métier boo xamante ne moom la jàpp ñun mbër yi amuñu métier bu dul làmb tey jii nii ñi sanuy supporter si làmb la nu ma kon tey jii nii lu ñuy def suñu diggante ñun ak ñoom wala si diggante doomu aadama ak doomu aadama na rafet ndax motu gis nga fii nu ma la koy mën a waxe mooy fi àdduna lépp day jeex muy ndaw muy làmb muy lépp lu mu mën a doon loo xamante ni day jéeg la kon nag loo xamante ni du wëy da ngay xam nañ ciy demee ndax ëllëg télé dafa yomb àdduna ni la yàlla mën a may la la fay te tey jii nii doomu aadama bu nekk ak lépp lu mën a am war ngaa mën a sàmm sa diggante ak sa moroom boo sàmmee sa diggante ak sa boroom teg si sàmm sa diggante ak sa moroom sax yaakaar naa ne moo ëpp solo ndax xam nga lan moo tax mooy tey jii nii bis bu ñu demee ba yombal xiyaam doomu aadama mooy tardel doomu aadama kon nag ak lépp lu mën a am ku si nekk na nga delloo nit cër bi mu la jox
te xam ni nit ku nekk nit lay te tey jii xam nga lu gën a doy waar mooy mbëri dañ ko dul bàyyi xel li gën a doy waar mooy noon nga am noonu boo xamante ne dafa am xel barki alxuraanu rek maa ngi lay wax lu yéeme wala nga am soppe boo xamante ne dafa am xel tey jii nii bu dee noonu bu amul xel wala soppe bu amul xel sax amul problème mais ku am xel daa am nooy jëfe moom te làmb dafa doy waar dafa fiir dafa doy waar lu yéeme laa lay wax tey jii nii li naan saytaane du tas ngembam da koy yono tey jii doomu aadama loo ko ji àddunaa ngi si biir bul comprendre xamoo lu lay faye ndax ranking dafa am na ay nit yoo xamante ni tey jii boo jotee ñoom bu jeexee jeex mais am na ay nit yoo xamante ni boo jotee ñoom ranking day am kon nag ñun bëri nan delloowaat sunu xel bu baax xam ne tey jii nii li ma lay mën a wax mooy nit ñi booy di tëb di dal sanuy frère lan te tey jii nii yow ndigim booy lan la bëgg jox ma nga waya di loo kon yow bis boo amee teraanga doo defal ko te booy ñoo ñuy jëndal ticket ñoo ñuy solal ti set yu seer yi musoo gis ay jamono nga daa gis ñuy may mbër ay tiset ay maire yi booy léegi tiset maire yi sax buñ leen ko mayee buñ ñëwee ñu sànni ko dañuy foloke seen ay tiset ñii dañ siy fere ay 15 000 ñii 20 000 ñii 12 000 ñii 7 000 voilà léegi yow ñooñu noonu benn business bu ndaw boo xam ne du sa doole dan la ko jox pour nga dimbali leen kon nag yow teg ko si accès rek moom man loolu laa gën a gis quoi mooy nan koy rafetal suñu diggante ñun ak suñu ay nit ndax da ngay dégg benn baat bu bari chaque jour mbër day woor mbër day woor mais mu bën mbër laa jàpp ni mooy woor mooy ki dul fàttale ko li nga xamante ni moom la ko doomu aadama defal man de wallahi azim lu ma nit musa defal si lu rafet barki Muhammad heure buñ jaakaarloo wee mu ne sama xel billaahi di ñaanal gaay daal ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm mais nan rafetal seen diggante ak seen ay supporters. dinaa duggal ci beneen coow lu bees coowal Ada Fass di ñaari jabar ngay géwal ku ne xam géwal dañoo bëgg ay jabar lan nga koy wax ci loolu noonu. waa jabar du lu nuy yenu aada bu ko entraîné rek moom ay jënaka dal du lu nuy yenu de looy man la rek moom aada xëy na man na ko ñu ngi koy ñaanal ñaari jabaram yi yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp moom tamit yàlla defal ko jàmm lu mu si séntu bu dee defar carrière am la yàlla na yàlla gën a rafetal carrière am rek loolu lañ ko ciy wax waaw ay supporter am di leen wax ni ko kat Ada Fass nit la mais damay xuus man Ada Fass tey jii nii man ak moom yàlla def na bëre nan quoi bëre nan man ak moom yàlla may ko ndam mais terewul tey ji amuñu comme relation ni mais fu ñu daje damay jox cër bi moom man dama koy jox cër bi moom mais nag kon en tant que frère mooy comme certifié waat na boppam man li ma ko waroon conseil dama koy téewaat xam nga lu tax mooy moom dem na ba xam ne lii mooy sama erreur mu ñëw jéggaluwaat ay supporteram la indi woon coow la mu tegaat ko seen ay loxo pour nag wàllu jabaram képp ku si wax dëgër fi tax sobala si boole rek wax dëgg yàlla. aji ñu ngi si cappaandaw li nga xamante ne mooy émission bi Thiat lan ngay tàggatoo. ban si waaw. Alaaji Mbay combat bu mag a mag taxaw na Alaaji Mbay ak Tapha Tine. Dogo sama xarit la Dogo nee na ko ndax waxuñu la Njaay Tine rakk ji nee na kat père Bekaay ba ñëw noonu. non Dogo sama mbokku géwél la xalaatuma loolu Dogo Tapha Tine loolu du ma fi fekk loolu du ma fi fekk wër na Serigne Touba. billaay loolu du ma fekk aussi di nuyu waale tamit ki nga xamante ne moo ko prank muy maam jaara sunu jigéen la sunu xarit la sunu lépp la xëy na boo leen gënoon a toog sax si kanam cant yi dina ñëw ndax moom lépp lu nu xewle wax dëgg yàlla day bàyyi itam day jël alalam da siy def ñu ngi koy ñaanal jàmm baa di ko nuyu moom ma fi yaam ñoom yaama ak waaw ñoom ñëpp maa leen di bëgge bu baax a baax daal aussi tamit di bëgge mbayaaru jigéen yi di bëgg mbayaaru jigéen yi bu baax a baax di bëgg tey jii ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si waañ wi ñëpp di ko jiital si mama waaw wàcc temps Adama sama yaay Yaasin Kuli maa ngi koy bëgg bu baax di bëgg sama xaritu yaay ku si mel ni Cons Xadiga yi Nafi Silla xam nga di bëgg mère Ndey Ndooy bu baax a baax di bëgg xale yi nga xamante ne ñoo nekkoon si waañ wa tamit ñoom Nogay ñoom Mareetu Fall ñoom Peleña ñoom Abi Diagne di bëgg ñoom Jukkoon di bëgg aussi tamit Mama Jaw maa ngi koy bëgg bu baax jabaru Baay Seydi Thiaw
moom tamit jàpp na si yëf yi bu baax a baax a baax waa di bëggee karaxkan aussi ah waa aada maa ngi koy bëggee bu baax Adama Seck maa ngi koy bëggee di bëggee Sagar Fall di bëggee sama jarbaat yi tamit ñoom momi ko ñoom yaa fa Jóob xam nga di bëggee Roxee Caandum sama jarbaat bi di bëggee waaw ñoom pele ñaa daal seen groupe bi ñoom maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax di leen ñaanal jàmm. ay ci sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél dama koy fàttali bu waat ceeb bi ba tey mu ngi may xeex ceeb bi ba tey mu ngi may xeex est-ce que Caatu doo ma ko defal ci mbuus ma daal di yóbbaale ceeb bi neex na sant naa Idi bu baax a baax a baax a baax kenn du moom ci man waaye Omar Saliou kenn du moom ñuy waaj nag lu rëy yow di nga bëggee mbayaar yu ndaw yeeg yu mag yeeg ñëpp maa ngi ñëw ñuy waaj nag li nga xamante ne mooy lendemain ak seen ngom production nee naa nu ko ñëpp waaj dem gunge ji ko man de maa nga fa ci kàttanu yàlla nee naa la bu ma nelawee ba 10h 11h midi maa nga Ngunjaan direction Ngunjaan ak Mbousnass production nga ne koy bëggee waat. waaw di bëggee sama yaay aussi maa ngi bëggee sama yaay bu baax a baax a baax di bëggee nday yaay maa ngi bëggee nday yaay di bëggee sama ndijaay su mel ni Thias Mbay Danger Pam Mbay di bëggee Bayaaku mu ndaw di bëggee Aji Kam Sarr di bëggee sama gaay yi may àndal tamit su mel ni Rone Vincent Umzo Layti Bablaay Siis Ibrahima Khalil Ngis xam nga di bëggee Amed Naar te muy nekk si mbayaar yi di bëggee mbayaaru ndaw yi nag moom wax dëgg yàlla su ma limee rek damay tuur mbayaaru ndaw yi mais mention spéciale tey jii nii booy xool Marmite di kër bi dañoo jël rek ne Marmite di kër Caatu Ngéwél xam nga tey jii nii li naan ku gën a fës rek mën na laa jiital fekk mën nga see bañ a doon dara mais barki Seydina Muhammad booy mbayaaru ndaw yi dañoo jaayante dëggal seen bopp mu mitti booy taxaw dëggal seen bopp barki alxuraanu karim maa leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di leen ñaanal ñoom ñëpp ku si nekk loo mën a songu sa àdduna yàlla nga ko daan yàlla na la yàlla defal xéewal gu saawaan baawaan di ñaanal sama gaay tamit yàlla yokku seen xéewal bu baax di bëgg booy ko ku si mel ni Mamala Baaba xam nga di bëgg maam góora Ndonga Laay Rasul waaw Rasul moom tamit ñëw na def foofu ay teranga indi fa ay pain yu bari di bëgg Xalil benn booy la boo xamante ni si booy lay ne dëkk Nord Foire di bëgg aussi waaw di bëgg waa Bambilor Kër Njaay Loo di bëgg waa Mbéy waa nu koy waxatee waa Gorom xam nga di bëgg waa Kañak bu baax a baax di bëgg waa Déeni Biram Ndaw bu baax a baax a baax sama dëkk maam maa ngi leen di bëgg bu baax di leen ñaanal jàmm di nuyu champion yi fa ne di ko jël rek di ko teg si loxo doomu déen maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di nuyu aussi tamit Baye Jili Tarkindaa waaw maa ngi koy bëgg non sama gaañ la kooku sama nit la matu barki Serigne Touba Baye Jili Tarkindaa sama nit la maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax di nuyu Seexu Touré tamit non Baye Jili manuma Baye Jili man rek lay topp Baye Jili sama waay la mais nag Maama Lamine xëy na ñoom ñaar yàlla moo leen boole may ñaan ànd bi yàlla na gën a rafet ak koo ñaar deux Baye Jili moom wax dëgg yàlla Baye Jili wu ñëpp la nit la koo xamante ne nit la ku baax la donte ni xale la nag boo ko déggee da ngay yaakaar ni magub jëmm la mais booy bu ndaw la moom ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax di bëgg Seexu Touré encore une fois Seexu tey dafa def bu rafet lépp luy wàllu ndugg laa la wax amul lépp loo xam dama see génn fiftin barki Seydina Muhammad lépp moom moo ko jël amee si booy bu ndaw booy boo xamante ne daa nekk di jaayante barki Serigne Fallou maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax di bëgg nag sit yëpp di bëgg waa ikri ah Xeeru Ngor sama lonko la moom tamit maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal combat bi mu jëm le 13 wàccee nañ ko ba le 6 maa ngi koy ñaanal yàlla na daan Jackson jël bu leer nañ bu amul benn werante si barke alxuraan di ñaanal tamit beneen booy bi Siteu bu Ngor combat am yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal Fëgala bu Ngor kooku sama gaañ la tamit maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy di ñaanal mbëri Yoof képp ku si am combat yàlla na la sunu borom defal ndam lu seddu guy a guy di ñaan ñun tamit sunu combat bi njëm yàlla na nu si yàlla defal jàmm non moom lépp lu mu mën a def rek garaawul non man wax dëgg yàlla bii di ñëw mooy li ma ko wax signature bi combat bi daa am lu si war te waru ko man la far moo tax bëgguma sax di communiquer si moom lu bari yàlla na ma yàlla suturaal may ma ndam lu seddu guy si kawam
di ko ñaanal jàmm bu baax wax dëgg yàlla mbër la boo xam di ko wax ni ko nag na waaj quoi respect bi yëpp bu arbitre sifflé moom dañuy gaañante waaw daan demee korité boobu moins incha allah dana te benn simb boo xamante ni simb bu rëy lay doon incha allah xam nga di woote aussi tamit si samedi bi si topp ñu ngi si woote waat benn tànn féer boo xamante ni si bayaalu fi ngeen del tànn féer bu mag si woo waayoof gépp di leen wax ñu ñëw taxaw kat jàpp si yëf yi ndax am na bés mun dëgmal te bés bu am solo la ñaan yëpp képp ñëw taxawuñu suñu am dem di nuyu waayoof nag di ziar waayoof di nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen sant bu wér di leen gërëm di leen wax gis nan taxawaay bi yéene bi am yàlla na ko yàlla moo tali daan ci yow